li des nag ci téere bi da cee leeral jëmmi demuk sëriñ bi ak ñibbiseem Tuubaa loola itam mën nañ ne bis ba ca topp muy dibeer ji Sëriñ Cheikh Fatta ko wax na ne ca yor ba man gis naa ko moom sax daa jàpp ne moom mujj wax ak moom wax na ne ba ma ñëwee dama ko fekk mu toog lal bi def nii mu toog ci wetu ndeyjooru lal bi ci suuf ci róom bi laa ko fekk mu toog la ñu wax it nee na bëriwut nee na ba ma agsee dane ma waxal sëñ aafe Mbakke rakkam ne ko saa yu waxtu julli jotee na dem jiite fii ba gàmmo ga ne ma ne ko soxna Awa Sarr day daa wéradi ñu bëgg nga defal ko saafara ne loolu laa ko mujj wax dal di génn waaye ci guddi altine gi itam sëriñ Baara Mbakke ci nubsa boobu yi wax na ne sëñ Maxtaar Silla wax na ne guddi gi moom ñëw na doon ko taalal lamp bi ndax moo ko daa taalal lamp bi xam nga sëñ bi maanaam ni mu defare woon kër gi lu xarañ la woon daanañ mën a ñëw ba taalal ko lamp bi te duñ jotee moom dara duñ ko gis du leen gis bu ma saa def xelwa boobu xam nga daana ko def ay yoon moom bu ko ma saa def defal lañ ko dénk woo xam ne dañuy toll ci biti di ko xëcc bu ko defee mu upp ndax booba seng bi dafa tàng ak jamono ju tàng yi sëñ bi ni ko yàlla bindee ba ci rasulullahi la roy rasulullahi xam nga alayhi salaatu wasalaam dafa bari woon aw ñaq sëñ bi itam noonu la demoon gaa yu baax yëpp dañuy bari ay ñaq nu ma la jégal dañuy am ko tàngoor moo tax ci guddi altine gi moom sëñ Maxtar Sylla bi nee na ñëw naa ba taalal ko làmp bi mu ne ma man ngaa dem moo tax sëñ Baara wax ne jàpp nañ ne moom la mujj waxal ndax nee na ko mën ngaa dem wax na ko loolu ci ba mu xëyee suba nag ci bisu altine gi nag sëñ bi kees gi mu nekkoon da cee génn dem ci geneen kees mooy keesu sëñ Cheikh Fatta ko loolu sëñ Maxtaar Sylla moom yi nettali na ko sëñ Cheikh Fatta ko itam nettali na ko ci bisu altine bi nag ci la noppalu ci la ñibbisi fii fi Touba léegi nag am na yeneen bayit yoo xam ne sëñ moom noppaluwut fenn moom maanaam du fi jóg yooyu it insha allah bu ko waxtu bi mayee danañ ci taxaw ci bayit yooyu lan lay tekki ndax wax maanaam ci bërëb yu bari la ko sëñ bi wax ci anam yu fasanti ko itam yooyu it daa mat a jàngat daa mat a taxaw itam waaye bisu altine bi moom ci la lay xew-xew loola li koy firndeel mooy am na mbind moo xam ne ñu bari gis nañ ko moo xam ne ci kataba yi la bokk wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la laxuuqun bi rabbihi yowma lithnayni baada an salla duha wallahu ala ma naqul wakil ne moom bisu altine bu jullee dégg nga yoor ba noppi ci lay wuy ci lay dellu ci boroom tabaraka wa taala loolu it mag ñu baree bari firndeel nañu ko ku mel ne sëñ Moodu Buso mu sëñ Mbàkke Buso xam nga ci marché boobu wax na naama yowma lisnayni aama shumuusi xayu mabda shuhurihi destinaari am na xasida goo xam ne Cheikh Ahmadou ibn Saïd ñeneen jàpp ne sëñ Manumbe moo ko def doonte xamuñu dëgg-dëgg ndax dañoo ciy bind rek Ahmadou ibn Saïd mi ngi ci diwaanu suaraay Sénégal yi ne boobu da wax ne war raajixu yowma lisnayni dégg nga kon bisu altine bi moom ca la lay xew-xew bisu talaata ba nag Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma da ko fekk boobu mu nekk ci tukki nekkoon fële ca ñaaxeen ca daaru ñaaxeen waaye bis boobu mag ñi sax daanañu wax ne fekk na mu ànd ak mbooloo ci tukki waaye da leen faa bàyyi dëpp ñëwaat njaareem am na mag ñi daa wax ne boobu daa wax ne dama faa fàtte loo xam ne mënuma koo yónnee fekk moom xëy na yëg na ko jëmmam yëg na ko bi muy dëppit daa jaar ci maam Cheikh Anta ca gaawaan maam Cheikh Anta bëgg koo téye mu ne ko dama nekk ci yoon te amul yàkkamti dal di jawal si njëreem ci waxtu tëkkusaan ci la fi agsi bi mu ñëwee ba agsi këram rek sëñ mët la jo Dagana gis ko dal di koy dab ne ko day sëñ bi de moom xam naa ne moom bala ngaa def dara na nga fexe ba xam ci moom dara ndax fan yëpp danoo xamul ci moom dara
fekk sëñ Mat Lamin laaj na sëñ Cheikh Fa Tàkko sëñ Cheikh Fa Tàkko leeral ko ne ko kat kees gii daal moom xam naa ne moom fi la ci altine ji moom fi mu xëyee dafa dugg ndax sëñ Ibnu Amar mi doon root ci teen bi tànk yi mu jaar ginnaaw bi sëñ bi jaar na ci kaw tànk yooyee loneen loolu rek moo na xamal ne sax sëñ bi dugg na fi waaye bu dul loolu du ñu xam ne dugg na fi bi mu duggee itam da ko sësin woo xam ni dañoo jàpp ne bunt bi daal tëju waaye tëjawut nee na sëñ Cheikh Fa Tàkko nee na moo tax ma lal ci buntu kees gi ngir bu yëngoo rek ma dégg ko nee na bu ma xamoon ne ma nga foofu sax ma jéem ko yóbbul xewal wala dara waaye xaw ma woon ne boobu mi ngi foofu teewul sëñ Maxtaar Si la itam wax lu mel noonu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko moom it sëñ bi ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moom daa laaj sëñ Cheikh Fa Tàkko laaj sëñ Maxtaar Si la itam kenn ku ne xamal ko ne ko daal sëñ moom guddi altine ga ma démb daal lan nga ci xam ci moom dara dégguñu ko daal ak yëngu daal dégguñu ko ci moom moo tax bi loolu amee nag sëñ Modou Moustapha daal di ñëw fekk nee na sëñ Maxtaar Si la moomu ñëw ne sëñ Modou Moustapha laaj ko mu xamal ko ne xam naa bërëb ba mu ne waaye nag sëñ moom dama waa ñi mu wut a dugg fa moom loolu moom ay teggin ma yowu ko xam nga sëñ Modou Moustapha laaj sëñ Mat Lamin Jóob Dagana loo ci xam mu ne ko li sëñ Maxtaar wax rek dugg fa sëñ moom xam nga loolu kenn ñi moo ko sëñ Modou Moustapha ne leen baax na nan dem loolu dara du ci nekk nan dem seeti ko loolu moo indi ñu agsi bi ñu agsee nag fi moom fekk boobu mooy guddik altine gi loolu mooy guddik altine gi guddik alarba guddik alarba maanaam bisu talaata bi ci la lii xew moom wax xew yooyu sëñ Mat Lamin laaj gi mu laaj sëñ Cheikh Fa Tàkko laaj gi mu laaj sëñ Maxtaar Si la ak gis gi mu gis sëñ Modou Moustapha mu ñëw këram mu dab ko ne ko faaw jéem a la xam ci sëñ bi dara sëñ Modou Moustapha maanaam yónneewul ci sëñ Cheikh Fa Tàkko waaye mel na sëñ Maxtaar Si la moom dem na fa moom waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko xam naa fa ma ko mujj a fekk léegi nag ci lañ ànd nag ñëw ci bërëb bi sëñ bi nekk biñ agsee nag sëñ Maxtaar Si la moom moo yor lampe bi boobu mooy lënd ñu ngi ci guddik àllarba moo yor lampe bi lampe fatafoor yooyu yi ñu daa yor biñ agsee ba mu duggee rek la daal di dëpp moom fay lampe ba sëñ Mat Lamin ne ko jox ma lampe bi ma xool nangu koo jox nee na sëñ Mat Lamin moom daal di jege nuyoo fekk booba nee na boo duggee rek yem ci moom xam nga sëñ bi daa mel ne ci jàkk ci sijaada bi la ko defee xam nga naari gànnaar dañuy wax ne ñoom ci sujjóot la delloo man loolu man gëm naa ko ndax nee na sijaada bi ñu ko fekk téere yaa ngi ci kanam téere yaa ngi ci ginnaaw agul ci lal bi xam nga moo tax biñ duggee ñu njëkk a jot maanaam tànkam yu sell ya radiyallahu anhu wa ardaahu sëñ Mat Lamin nag nee na moom bi mu laajee sëñ Maxtaar Si lamp bi nangu koo jox dafa dal di nuyoo assalaamu alayka ya xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa radiya anhu nee na tontuwut nee na mu dal di dugal loxoom dal di yem ci sëñ bi moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi mu yemee ci sëñ bi teewut mu nuyoowaat assalaamu alayka ayuha seyxu wa rahmatullahi wa barakatuhu nee na tontuwut nee na ci la ànd ak sëñ Maxtaar dem leeral sëñ Modou Sow fekk moom ma ngi ci buntu kees gi moom di leen xaar wax sëñ Modou Sow lañ def ne ko nuyoo nañ leeral ko sëñ Modou Sow ne sëñ Maxtaar jox ma lamp bi mu jox ko bi mu agsee moom sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu dal di dugg dégg nga lamb ko daj ko xam ne nag lay xew na mu dal di tudd yàlla dal di wax ne laa ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim sëñ Mat Lamin noonu la ko nettalee nee na nag daal di nag tàmbali nag waajtaayu nag indi ko fii ci Touba sëñ Mat Lamin nee na dana ma wala boog loolu sëñ Baaraa ko nettali nee na dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko toogal xaar ma fii moom waaw daal di woolu Cheikh Mouhamad Fall mooy ki ñu wax Mouhamad Touba mooy Mouhamad ibnu Abdourahmani Tandaxi moo daan noddal sëñ bi
Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi mooy ki ko waajal sëñ Modou Lamine jàppale ko ñoom ñaar ñoo ko waajal sëñ Modou Sow dafa wax sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne ko bu Mouhamad Fall ñëwee ngeen tàmbali ko waajal moom nag ginnaaw sëñ bi xam nga dafa nekkoon ci loxoy tubaab yi moo tax mu doon dem doon ko leeral njiitul tubaab yi sëñ Cheikh Fata comme commandant bi day wax xaw ma nag commandant fa nekkoon xaw ma ku fa nekkoon waaye kooku moom sëñ bi sëñ Modou Sow ànd nag sëñ Balla Cero fekk na woolu na itam sëñ Basiru ba muy ñëw it ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng nga xam ne yaakaar naa nijaay la ci moom sëñ Balla Coro ak sëñ Modou Sow nag bi ñu waxtaan ci commandant bi moom mag ñi dañ daa wax ne moom gëmu ko woon ndax ñoom lu ne jéem nañ ko ngir maanaam jële fi sëñ bi mu tëleen moo tax ñëw na ba agsi ba gis ko xam ne nag kon loolu kon ndakate am na sëñ Modou Sow wax ko ngir ne ko dañ koo bëgg a yóbbu Touba mu ànd caag ñoom bindal leen kayit wa ko yóbbu moom sax da leen waxoon ngeen xaar bu ëllëg waaye nag sëñ Modou Sow ne ko loolu mënta ne loolu moom bu amee yeneen i mbir mën na ci xaj mu daal di ne kon bismillah may leen sëñ Modou Sow daal di koy fekk na booba sëñ Modou Lamine Diop Dagana ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi ñu ngi ko doon waajal ñoom sax nee nañ dañ ko fekk mu set wecc ci waaj ba jekk amul lenn luñ koy defal waaye nag ginnaaw lislaam am na lu mu digle ci lu mel noonu moo tax ne nañu ñu dolli ko waajal dolli ko setal dolli ko dégg nga laabal solal ko mbubb yu jekk wut lal boo xam ni maanaam ab matelas lañ ko defaral maanaam teg ko ca oto bi ko doon yóbbi nag mooy oto sëñ Balla Coro boobu yi nga xam ne sëñ Basiru sëñ Cheikh Fata ko nee na dama wax ne naa dem jëli ko bu ñëwee dajaa def pexe ndax fekk na booba mbooloo mi ñu ngi ci buntu kër gi ci kanam jàkka ji waaye da leen a wax ne sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu ginnaaw ba moo tax oto bi muy ñëw maanaam mi ngi jiyoog ñoom waaye xamuñu lu ko tax a jóg oto bi ñëw ci bunt bi fekk buntu boobu sax buntu bi mu taxaw sëñ Cheikh Fata ko nee na fan yooye la ko sëñ bi defarlu nee na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall la wax ne na fi yett fii ab bunt ba mu ko yette itam nee na kenn jëru fa ba ni fa sëñ ba génnee jëm Touba. nee na nag booba fekk na guddi gi sori na nee na nag ñu daal di ànd yóbbu ko indi ko fii ci Touba. bi nga xamee ne loolu xew ne itam sëñ Modou Lamine wax na ne ñi ko doon génne moom juróom benn lañ mooy sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana maa ngi wax sëñ Bassirou waaye sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak sëñ Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi ak sëñ Cheikh Xari Dieng ak sëñ Cheikh Fat Tako ak sëñ Makhtar Sylla moom yi ak sëñ Saïd Mbacké moom it ñoo ñëpp ay ñi jegewoon sëñ bi lañ ci kër ga sëñ Saïd Mbacké nee na biñ ko yóbboo nag du ñëpp a dem sëñ Modou Sow dafaa des sëñ Cheikh Fat Tako it dafaa des sëñ Modou Lamine moo dem ànd ak sëñ Bassirou ak sëñ Makhtar Sylla ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi nee na nes tuut nag ñu agsi fii fi Touba oto bi nee na dara gàllankooru ko dajewuñu dara itam waaye bi ñuy génn njaareem dañ ko wax na nga fay lamp yi ba bañ génn dëkk bi ndax boo bëgguñu kenn xam ci dara njaareem moom dem nañ ba ca suba sa ba ca tisbaar ñu doog koo yëg moom xamuñ ci dara moom ñu agsi fii itam nee na nag fekk na ba ñuy déparé foofu rek sëñ Mourou Moustapha yabal na sëñ Abdoulaye Diop lew na ne ko nga dem yëgal ko borom Daarul Muxti guddi googu am na bëkk néegam boo xam ne bu ñu wax sëñ Madiabel am na sunu maam joo xam ni kookee moo ko nettali ne ko keroog kees gi nga xam ne moom la yor ndax kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon nee na kees gi mu yoroon keroog fa la borom Daarul Muxti fanaan waaye nee na biñ jullee timis rek da ko ne nag ma defaral café ndax damay jàng alxuraan nee na waaye mi ngi bàgg nga xam dugul ci néeg bi mi ngi sol ab turki nii di bàgg di dem ak a dikk ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem toog ca buntu kër ga boo gisee ab oto nga ñëw wax ma ko nee na bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi itam di xool nee na léeg-léeg ma gis luy xuuy ba mujj mu wóor ma lee ma bëti woto la nga xam ne bu ma nee ko gis naa luy nuroog bëti woto du ma juum ma ñëw ne ko gis naa luy nuroog bëti woto de
nee na mu daal di génn kër gi nga xam ne duggaatut ci biir waaw nee na ndaw li bi mu ñëwee dana ko sëñ Modou Moustapha nee na sëriñ bi nee na ngeen tase Touba mu daal di dugg noonu itam lañ yebale sëñ Cheikh Fët Tàkko sëñ Cheikh Xëri Jëng moom lañ yebal ngir mu waxi ko sëñ Mbàkke Buso ca Gede yónnee itam ci sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma ca Ndindi yónnee itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo ca Daarul Alimul Xabiir yónnee itam ci sëñ Mandumbe yónnee itam ci sëñ Mad Lamin Gay jëm mooy Firdawsi ak sëñ Baara Gay doomi mbokkam moomee nee na ñoom ñëpp nag sëñ Mad Lamin neen li ci gën a yéeme mooy ñoom ñëpp daa mel dañoo dajaloo ci diir bu gàtt lépp daje na maanaam lépp xew na ci guddi gi te kenn yëgugu ko te dara yënguwut itam ñoom ñi bi ñu agsee nag ci lañu xalaat fan lañ ko war a denc sëñ Cheikh Fatta ko wax na ne borom Daarul Muxti wax na leen ne fii de waxoon na ma ne alquran la fi dëkkal mooy fii mu nekk tey nga xam ne ba mu njëkkee ñëw ci dëkk bi itam foofee la wàccoon foofee la jullee woon julli ki ayit ga ca ba mu fi njëkkee ñëw ci loolu nag kon lañ tàmm ne di ko waajal sëñ Mbàkke Buso bu baax moom mooy li ñuy wax jullee moo ko def radiyallahu anhu wa ardaahu bi mu ko jullee itam sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci pax mi ngir nangu ko moom ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye ak sëñ Mandumbe sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na maa leen ko doon jot li maag Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi waaye Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom daa mujj wàcc moom it di leen jàppale ñu lalal ko ay laytaayo mbajji dégg nga defar bërëb ba mel ne kër goo xam ni moom ci këri àjjana la sax nag rawdatun min riyaadil janna waaw nee na nag bi ñuy noppi rek ci la fajar di jot nu julli sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite borom nu Buso moom daa wax ne borom Daarul Muxti moo leen jiite waaye sëñ Mad Lamin moom da ko fekkee ñi ci des ñi ko nettali daa mel ne ñoom fekkuwuñ ko moo tax sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite borom nu Buso bi nag wax na ne borom Daarul Muxti sànni na ay kaddu waar leen delloo leen ci yàlla xam leen ne kat moom sëñ moom waajaloon na boppam waa dëkk bi nag booba yëguñu li xew waa njaareem noonu ñii ko fekk képp ñoo xam li xew waaye dëkk bi moom bañ xëy suba rek gis jalo jeeg ak soldat yooyu ci lañ tàmbalee xam ne kat mbir xew na waa njaareem moom sëñ Cheikh Fatta ko nee na borom Daarul Muxti ba mu agsee ca tisbaar ja la ne ko demal wool ma soxna Fatta ko bi mu ñëwee nee na mu waxtaan ak moom ne ko soxna Fatta day sëñ bi dafay jóge ne mu ne ko mbaaru Tuubaa bi dañ ko yóbbooti am fu mu dem mu ne ko déet daa ñibbi Tuubaa daa jël ci boromam nee na mu tàmm nag yuuxu ba mu yuuxoo nag nee na mu ko waaw boo yuuxoo kon ku ci ku ñuy dalal nee na mu daal di noppi moom nag moo dem wax ko waa kër ga jigéen ña bañ leen ko waxee moom def genn kàddu rek ñëpp yuuxoondoo rek waa kër sëñ Mandumbe dégg ko ñoom it yuuxu waa kër maam Cheikh Fall bi ko dëkk bépp di riir dégg nga moom ak xew-xew boobu nag xew-xew bu doy waar la woon xew-xew bu doy waar la boo xam ni keroog la adduna wéet keroog la adduna ñàkk barke ni ko sëñ Moussa Ka waxee nee na adduna wéy na kenoom ya wor na jënam ya naay na ngir Bàmba dem na adduna rus na mbaaram ma rës na sëngeem sa toj na ngir Bàmba dem na adduna rës na barke ba dem na waaw meññat ma saay na ngir Bàmba dem na adduna wéy na sopp ko wéy na gedd ko jot na ngir Bàmba dem na keroog ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi dafa wax ne keroog la nit ñee waa barsaq nee na keroog la murid yëpp ñee ñi ne barsaq ndax am nañ gan goo xam ni ñoom doyuluñ ci walakin na nii lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaau ahla al maqabiri ñenn ñit ne moom sëñ bi demul fenn moom ko mel ne Cheikh Ibrahima Ndiol Massane yi dafa wax ne man qaala
qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara isman alayhi mubina hada ibnuhu lhaadi muhammadu mustafa warisa alxilaafata walmakarima fiina ku ne dem na wax nga loo xam ne moom xamoo ko xam nga sëriñ bi mag ñi Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne ku nekk ak moom rek ku gis rek da nga ko sopp rawatina ñi ko miinoon ñi ko xamoon mu doonoon seen wéeruwaay ci lépp doonoon seen soowuwaay lu leen jaaxal rek ci moom lañ koy lijjantee kooku maanaam buñ xëy suba gisatuñ ko faw mu doon mbir mu rëy rëy ne gis nañ sëñ Moussa Ka ni mu ko misaale ci boppam wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer ndeyam ne mes lu ngeen ci xam xam nga gumba gu ndaw goo xam ne moom feragul ndeyam ne mes ne te amagul ku ko wamat te xamagul yoon wu jubit te mënta daw baraw lorit te xel ma dof nopp ya tëx xol bay xalam di fër-fër yi rangoñ ya yor di car-car yi cër ya ca des di bërbëri di jéem a jëf te ruuga lax bis bu xëyee dëgg mu di jooy mbaa muy yërëmtalu ba yooy soo ko gisee gët ya di xuuy mbaa muy palamtu lu mu sax xam nga kooku sami ci tumuranke la nekk foofu nag la mag ñëpp nekkoon ginnaaw sëñ bi ñoom ñëpp it jooy nañ ko ci ay xasida yu doy waa yoo